pour ce pays-là. Ah bon? Alioune Tine extrêmement dangereux. Qu'il faut surveiller de très près. Il est très dangereux pour la stabilité de ce pays. Attends, même tout. C'est la société civile. Même tout. Du benn il est non, c'est un homme politique. Nit da ngay wax li nga doon da nga koy doon. Gis naa ko démb mu def benn sortie naan nañ reprendre dialogue bi inclusif. Yow ba ñu woote dialogue demoo. Ñi demul néewoo leen dem leen. Yabaati magul loolu. Nga bàyyi ba l'écrasante majorité des Sénégalais daje. Muy politique muy syndicat muy ñeneen ak ñeneen société civile toog waxtaan ba ñu tënk dara mu jur lu am solo ay avancées significatives ci démocratie bi nga doon wax justement nga ñëw ni loolu nañ ko jël sànni ko géej tàmbaliwaat négocier ku bëgg jàmm ci réew di nga ko wax. di fi théoriser ay guerre de libération ay guerre civile théoriser waat gouvernement d'union nationale parce que loolu la mës a bëgg depuis 2011 2012 mu di ko dox ci waat. réew mi jaxase woon na vous en souvenez ba Obasanjo ñëw fi muy def des mains et des pieds pour ñu former gouvernement d'union def ko premier ministre ci loolu lay dox ba léegi. déedéet kay c'est des hommes dangereux laa la wax. li nga wax ni monsieur le ministre dafa doy waar. mais c'est la vérité te du ko weddi. parce que Alioune Tine nag xanaa ku ne xam na ne war na bëgg jàmm ci Sénégal. mais Cheikh Oumar Anne attends je prends un exemple. oui Cheikh Oumar Anne wax na fii matul un mois devant tous les médias que Alioune Tine dañ ko fiy jàppoon muy trafiquer arme. ba ñoom SAES ñoo ko sauvé daf ko mos a weddi ku bëgg jàmm ci réew di nga trafiqué arme ak il faut arrêter bukki yi sango deru bëy ñoo war a jeex ci dëkk bi kuy ñëw di théoriser jëlal le cas de l'autre beneen compéram bi Gassama kuy ñëw di wax ne nañu légaliser góor jigéen Sénégal kuy ñëw di wax nañ légaliser tuxu yamba Sénégal kooku sénégalais la kooku Sénégal la tax muy wax c'est parce que derrière justement il y a des forces occultes yu leen di financé ñun nous ne posons pas les bonnes questions bu nit ñëwee ni la dama yore sama ONG damay def lii damay def la yooyu rangale ay 8 lu luy ay bureau di tukki guddi bëccëg suba ngoon vous ne posez pas la question lii fu mu jógee mais ku la am lii bët fa ko neex ngay xool voilà le problème. donc mais ONG yi ngay wax ni am na ci yenn yoo xam ne ku ci mel ni Seydi Gassama wax nga ko bi nekk seen nguur yi ngi fi woon. waaw alors qu'est-ce que tu veux dire. waaw mais nag maanaam est-ce que yéen tamit li ngay wax ni jotul. mais nekk fii Seydi Gassama ñun ba ñu nekkee fii au pouvoir. lii mu wax bu ko nekkoon ñu bu ko ci kaso bi. y a pas de doute. kon fi mu ne nii place am ak moom Alioune Tine nekkul ci biti. ci sa dégg dama ne. oui lii muy wax nii. d'accord di théoriser nañu légaliser góor jigéen nañu légaliser tuxu yamba ñun ba ñu nekkee fii au pouvoir avec le président Wade. bu ko waxut ñu def ko ci kaso bi. wax na ko jamono ji. est-ce que da nga jàpp ni kon tànkam warul nekk ci biti. war nañ ci nekk waru ci nekk xanaa li ma wax leer na. d'accord ñun dañu am nu ñuy doxee. waaw ñun dañu am nu. Premier